entier gis dëkk yëpp di politique. danaa ci tontu bu leer. bala may tontu ci loolu damay remercier la grandeur du président Macky Sall di vraiment remercier cet homme avec toute la largesse de sa générosité. gis nga Serigne Touba keroog ba ko tubaab yo non ngir li mu fonk réew ak diine ba tax fu mu sekkib jéego teg ñëpp toppali kooku tekk ngir tegle Macky Sall dafa dal tey jàpp ñàmmuram kenn mosu ko dégg ci ay waxin ci caaxaan ci kii yooyu. Alors aujourd'hui ñun suñu parti politique en tout cas ñun on est profondément démocrate, profondément républicain, profondément duñ ko sax caaxaane ñaar yooyu démocrate ak républicain. Donc ñu xool ne dëkk bi bu la ay nit yu nga xam ni dañ leen di jàpp pour des petits détails bu ñu demee bu ñu demee bu leen juge wooye dañuy dem wuyu ji. Tu ne peux pas être plus sénégalais que n'importe quel sénégalais. Effectivement. Donc je dirais man à Ousmane Sonko damay tudd tur man xam nga awma problème yooyu je dirais à Ousmane Sonko qui est un jeune frère dama ko naan gis nga tekk ak tey boobu ñu la koy tegle boo fa jàppoon yu bari du la dal. Parce que c'est dommage un pays comme le Sénégal ak justice bi ñu am ak dayo bi suñu justice am ñu lay woo nga ne doo wuyu ji ñu naan la jaaral fii nga ne doo jaar foofu ñu ne la nii ngay def nga ne doo def loolu. C'est-à-dire gis nga quand tu vas aller dans cette politique de guerrier là, politique de guerre là, de guérilla boo fa demee tu périras par les armes. yaa ngi dégg fi may waxee. Ça a été bien dit. Et c'est important que suñu rakk jooju ñu Ousmane Sonko mu xam ne mënul jël réew mi Sénégal fii par la violence. bu la juge woowee da nga war a wuyu ji bu la parquet wooyee da nga war a wuyu ji bu la procureur wooyee da nga war a wuyu ji. Qui que tu sois mais violence bi ma constaté tey Tange sincèrement mosuma ko gis Sénégal te bëgguma ko gis Sénégal. dëkk yu bari li ñu nawee Sénégal mooy suñu tekk tey boobu. Stabilité politique. Voilà, stabilité politique. Et puis cette teranga sénégalaise là. Pourquoi ñu bëgg tey di ñu wan leneen. D'accord. ñun bëgguñu gis leneen. Effectivement. bëgguñu xam leen ñun li ñu bëgg xam mooy Ousmane Sonko na dal. dañ ko koy wax di face caméra ne ko hey sama rak da ngay dal tekk tey violence mënut a indi dara soxluñu violence fii ci Sénégal sëñ Touba jaar na fi ak yeneen i sëriñ mosuñu def benn forme de violence. bañ na ko ba ko tubaab yi libéré xam ni mënuñu ci moom dara. xam nga dafa ni ñama daan topp ak ñama daan kii ak yooyu yëpp ñëpp baal naa leen. D'accord. sëñ Touba loolu la wax. ñëpp la baal. Donc tey Ousmane Sonko bu ñu ko wooyee cette violence là ne doit pas être même esprit boobu de violence parce que boo xoolee ba muy jógee Casamance lan la wax dañuy dem ñun jóge fële bu ñu fa jógee topp leen ma dañuy dem. déloger ji président loolu kenn waru ko wax. Effectivement. loolu dafa amul sax ormalu loo sax Sénégal. yow saa yu lay dégg ñu ngi lay dégg ci benn façon boo xam ni façon wu sa waxin sax affaire violence la. maa ngi ko gis y a pas longtemps ci benn chaîne française ba mu daan wax bu njëkk moom. chaîne française yooyu xam nga ñooñu ay tubaab la ñu kéeg yooyu pourtant ba nga leen soxlaa ci chaîne française boobu nga toog wax li ngay wax
ñëpp dégg la ak na nga ko waxee ñun ormal luñ ko d'accorduñ c'est sax ci ni nga ko waxee en tout cas booy critiquer damay am nag benn phrase ba lay wax yow Ousmane Sonko la critique est aisée mais l'action est très difficile. waaye bokk yi nag ñu lay tooñ nga ne yàccaaral itam dafa xaraam ndax su yàggee bis na jaay ci sa kaw noote la dammte la te dañu fa war na bàyyi ngay jaamu yàlla moo tax suñ la tooñee war ngaa mën a jéggale wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur waaye nag su kooku tummantiwaatee mu muy tooñaat nga ne duñ ko topp mu del tooñaat su boobaa nag taxaw jàkkaarloog moom day jot ne ko sawaay yaa ngi may tooñ su delloo gannaaw nga jégal ko su delloo gannaaw lu mu bëgg ngeen jam ca ndax itam di dund ci kaw aw nit di dund ci kaw nit yow ci xalaat nit ñi ngay dund lépp loo yaakaar ne fépp foo yaakaar ne boo fa jaaree da nga am alal da nga siiw nga jéem a jaar ci buntu booba léeg-léeg nag nga jaar ci benn buntu boo xam ne doo seetlu banta fay nekk mu bënn sa bët su ko defee tooñ xaraam na waaye ne yàcc it moo gën a xaraam moo di xoolee ñu dara nax ñoo bokkub àtte xame na xam di ca tàbb mag mu xame na xam di ca tàbb moo ko tey loolu tuuti ay nax yaccaaral la te yonent bi moo ne man ku rey ka ko doon jéem a rey te fekk ba muy xeex ak moom ka ko bëggoon rey daa bëggoon jël àllam na ko jëflanteeg moom ba waaj rey ko jël alal ja wala mu rey waaj jël alalam yóbbaale jullit tekkiwut ak yambare tekkiwut nun gudul jeex goo xam ne kenn xamut fu muy yem rawatina loo xam ne ci dar la aju li wolof yi di wax naan diw dañ koy tooñ. asalaamaaleykum sama gaay yi boo leen like vidéo ba léegi ba pare ni ma war a waxee ak waa ji tey paa bu réew bi ni ma war a waxee ak moom na ngeen ma ko baal parce que noonu la mérito ma wax ko ak moom paa bi dafa réew mën a fen comme nag da nga yàq waxi président Ousmane Sonko dinañ ko defaraat wala boo ko defaraatul ñun ñu defaraat ko ñun nee nga président Ousmane Sonko dafa wax ne bi mu nekkee Ziguinchor dafa waxoon ne nañu dem palais déloger ji Macky Sall loolu la wax moom moo ko wax diglu leen lu président Ousmane Sonko waxoon après ñu ñëwaat. bu loolu weesoo suñu toogee fii nag du fii lañu mën a sotteel combat bi définitivement yéen a ne góor de dëgër ñun ñëpp dañu war a ànd dëgër jublu Dakaaru dem jàkkaarloo Macky Sall. Et c'est pourquoi l'appel que je lance appel bi may lancé maa ngi koy lancé toute la jeunesse sénégalaise bis ni ki tey jeune boo xam ne gëm nga li ñuy def te jaral na la soo ko mënee nañu daje di Ndakaaru que tu sois du Bawol du Waalo du Gandiol du Bundu Sine Saloum Casamance ak foo mun ci nekk Fouta jeune boo xam ne gëm nga combat bi te jaral na la te nga mën ko je vous donne rendez-vous à Dakar soit Macky Sall recule te xam ne li mu bëgg mënul ne wala ñu jàkkaarloog moom mu abal ñu pare. dégg ngeen ko bu baax ndax da ngeen fee dégg président Ousmane Sonko mu ne dañuy dem déloger ji Macky Sall déggoo leen ko de te moom Macky Sall mi muy ragal ginnaaw wax na fi lu mel noonu. Sortir du palais, ça va marcher au palais, on va le dégager. Il n'y a même pas, parce qu'il n'y a plus de dialogue maintenant. S'il fait ça, nous on appelle tout le monde à aller là-bas. beneen bi si topp mu ngi wax ay affaire yu jéggalaateeg ay affaire yu xawma lan ak lan diglu li Ousmane Sonko wax diglu ko bu baax a baax ñu ñëwaat. nun dañoo waxoon ni lu may wax keroog ci France 24 dafa ne ñun mën nañoo baale te baale nañu
lépp lu waay def teg ko si suñu kaw ñun personnellement baale nañ ko ndax ñun dañoo am ay royukaay te bi ci jiitu te am solo mooy yonent bi nga xam ne moom la ñu gëm ñun. nit def na ko lu ne nit fay na nit pour ñu rey najaayam di Hamza xotti dënn bi génne xëtër bi jox ko mu koy yëy nii moom mu teg ci bëtam loolu lan moo ko gën a métti te keroog bi mu gañee ba ubbi Makka dafa ne baal naa kooku ak jabaram. Ousmane Sonko ku yàq ay waxam midi di nga ko defaraat soo ko defaraatul ñun ñu defaraat ko yéen nag man comprendre naa leen quoi parce que buñ xoolee ba xool man sa genre gi man fàtte woon naa seen tur yi sax gis nga bi ma la gisee ngay wax dama amoon problème fàttaliku yow la kan xam naa sa jëmm ji xàmmee naa sa kanam mais fàtte naa sa tur bi gis ngeen yéen loolu moo leen métti quoi gars yi est-ce que xam ngeen ne ñii loolu moo leen métti maanaam ñoom président Ousmane Sonko depuis mu ñëw la leen askan bi fàtte la leen jeunesse bi fàtte kenn déggatu leen fenn kenn déggatu lu jëm si ñoom man kii fàtte woon naa existé naa yéen yaakaar naa ne fàtte woon ngeen ko léegi nag dañoo dee ñoom ci li ñu doon def léegi bëgg a dekkiwaat ñu ne kaa ñu tudd Ousmane Sonko mais lii du leen tax a dekki mais da ngeen di gën a dee ndax seeni moroomi doom ñooy toog si internet bi di ko defanteeg yéen te di ko teg ci lu leer nag parce que yéen da ngeen di sos di wax lu amul bàyyi leen sos boo leen yaakaaree ni yàq waxi Ousmane Sonko ci ngeen mën a dekkiwaatee da ngeen di gën a dee parce que li leen di rey mooy da ngeen di fen ñu fen loo leen wan leen ne leen da ngeen di fen te loolu ay mag ngeen da ngeen ko war a rus ñun nag ku rusu te yàq deru Ousmane Sonko rusu ñu laa wax lu ñu neex na leer Ousmane Sonko ku ko laalu lijjantewuñ la yëguñu ne yaa ngi dund yëguñu ne ngaa dee yëguñu say affaire ñun lijjantewuñ kenn tooñ ñu kenn mais ku ñu xuri ñu daj la loolu na leer de bu leen yaakaar ne ngeen nekk fi ngeen nekk di def li ngeen dox ma nga ne yow da ngay yàq deru président Ousmane Sonko quoi di ragal Macky Sall ginnaaw te yow li ngay wax nii yëpp ci ne Ousmane Sonko moo koy wax ci làmmiñu Macky Sall lañ ko déggee lu tax amoo fitu nga taxaw ne Macky Sall moom moo doon wax loolu 2012 moom moo fi waxoon nañ dem déloger ji Ablaye Wade wala yow da ngaa jaawale da ngay jaawale Ousmane Sonko ak Ablaye ak Macky Sall wala nu mu demee wala li ngay def yow yaa ko tey bàyyi leen di déformer ay waxu président Ousmane Sonko na ngeen ma baal nag ci ni may waxee paa bi mais ñii mérito wuñ ay respect ay sa morom papa li jëntuwuma loolu man genre ñaanuma yàlla am genre papa yu mel nii am na ñoo xam ne niveau bii lañ mérito ñu waxee ko ak moom mooy wax ak ñoom ndànk si dal mais dafa am ñoo xam fi ñuy waxee foofu nga leen di tontoo parce que àdduna bi moo toll foofu gatsa bi dafa war di saf fépp ñoom li dagg seen xol yi mooy waa ji dafa ñëw kenn déggatu leen man kii fàtte woon naa turam dama dem recherche waat ko pour xam nan la tudd parce que loolu nag mooy dagg seen xol yi moo tax ñu koy sosal ak di tuumaal waa ji mais waa ji ngeen sonn de li ma gis démb nii boo leen ko gisee non di ngeen noppaliku quoi. xay ba gaay dëgg la nee naa la xale yi Sonko lañ bëgg dëgg la bay nee naa la bëgg yàlla ko def ci jàmm wallaay ndeysaan dëgg la yàlla jël na mbëggeel ndeysaan ruux ko ci xolu jaam ñi waaye xale yi moom lañ bëgg xale yi Sonko lañ bëgg wallaay kon nag Macky Sall mënoo daaneel ndeysaan la xaj ba gaay dama ni Macky Sall mënoo daaneel waay xale du moromu Macky kon nag Sonko yaa mën waay doole doxul yaa gën a féete ndaw yaa ëpp doole waay mi guru réew mi waay nee naa la Sonko yaa mën yaa gën a féete ndaw yaa ëpp doole waay mi guru réew mi xanaa gisoo xale yi Sonko lañ bëgg entre station Kër Massar moom la ñuy wër entre station Kër Massar waay kenn mënu ko xale la police yi mënuñoo rek les gars yi xale kenn mënu ko jël dafa bari population bi dafa bari macha Allah ñoo yor seen liggéey waaye population bi dafa bari waay kenn mënul jënd ay xale waay